luñu gëm moy liggéey kuñu bëgg xex xex ñu fénen wanté nga may ñu affaire ñu mëna liggéey suñu askan ak liggéey suñu dëkk lolu dama kay ñaawlu parce que ma bëggon wax ci lèr mairie de Dakar ken fasciné wul sukkandé ku ci mairie de Dakar pour financer campagne man tok na fi mairie de Dakar nek ko maire dem na élection législative té ñom xam nañu fumay wax jëlé wuñu ko fi té campagne nañ ñun soxlu ñu ay milliards pour campagne ñun luñu soxlu pour campagne yalla baxé nañu ko ba paré moy auto essence ak micro jeex na té lan la élection am yalla moy bour ñak yalla moy bour wanté norul don excuse pour ngay xex ba duggal ay nit ngeen xamni sen yoon nekku ci xex jor moy askanu Dakar motax may sakku ci président Macky Sall comme néna nañ ko ko ñaan ci nak ci yarak teggu ci ñek wa kon nak ci ñek nañ ñu delo lu Dakar mom moy suñu 3 milliards wax deug yalla 55 millions dama ko jël buma ko jël parce que man je ne suis pas là pour mendier duma yelu wan duma yelu wan lu ngeen xamni loi mo ko jox kon nak ne ko ñepp dege non kon ren suñu démé ba état tek tankam fu mu ko tek te bañ ko fa jëlé ne ko ñepp dege non ñun suñu projet dañ ci continuer di ci liggéey wante li di ndaw ñi sax sen école li di ñu fébar ñu lañ fa tak dem sen ku mu neex nak tamit taxaw ne man suma yoon néwu ci so yoon néwu ci ba bëss bu nga ci am soxlu té xamna lu may wax parce que ci dëkk bi amul bëss bu mu dul tok ci dëkk bi ñitt na ma mère dama bëgg jangi wala suma dom wala suma mbokk wala suma li wala suma la amul bëss bu mu dul dox ci dëkk bi wala ma nekk bitim réew duma jot message ne ma suma yaay dafa fébar suma papa suma li wala suma la donc képp ku fi taxaw nga ne suma yoon néwu ci ndax lan parce que peut-être bokku ñu discuss politique wala li wala la su la neexé nga tok tay ne suma yoon néwu ci ba ëlëk ëlëk sa tour motax na ko ñëpp déggé ñu ko waxé parce que nak wax dëgg yalla man mënuma xex xex bu ngeen xamé du suma xex man luma mëna moy art luma mën moy yëkëti suma baat ak luma mën peut-être moy sakku ci état bi dalu ci wat sen xel parce que luñu def Dakar tay bala may dé né gis ay candidat ñu né dañu bëgg doon président du Sénégal ñom faté nañu sax que lepp luñ fi tontongé ci souf bi Dakar sen loxo yi ñu faté né que lepp luñu xañ Dakar bu Dakar mëna gëna développer sen loxo yi ci yeen ñep xam ngeen parce que dëgg li di emprunt obligataire ville de Dakar 20 milliards ville de Dakar dem ba jot 20 milliards ñi taxaw fele yak signature tay taxaw na bëgg lo président du Sénégal su ko nexé won té man duma gëm moy askanu Sénégal bu ñu askanu Mala di nañ fatalé ku dem ak bën ki dem mbokk yi fu may dadré nak moy ci deuxième point bi moy ci dossier bu ñu woté fele ci cour suprême ñu né le 22 décembre dossier ou fusillade bi moy xex bu amone ci mairie mère Moussaï que dañ kay buñ ko atté ma bëggon léral wax ci parce que mo tax may sakku ci presse bi nañu xolaat lu ñuy bind lu ñuy xolaat lu ñuy présenter information bi parce que ci dëkk bi malheureusement amna ci ay mbokk yu bari sen xam xam démé wul nonu matchu nonu ci mbiru justice donc ñom lu ñuy dégg wala lu ñuy li mom lañuy gëm ma bëggon daral sen xel parce que article bu ñu gis ñu né ah Barthélemy Dia su ko atté ba daan ko ba mu ñak dossier bi day ñak mairie de Dakar am leen di ñaan ngir yalla bu leen ciatu mairie de Dakar fi mom inshallah ko fi bu amul ben justice bu ma fi contredire amul fi ben magistrat bu ma fi contredire amul fi ben spécialiste wala analyste wala journaliste bu ma fi contredire d'abord mo bëggone wax moy cour suprême duma atté cour suprême day gestu lu cour d'appel wax xol est-ce que lu cour d'appel wax est-ce que ñom ar na suma ak ak yelef wala est-ce que dañ ko sar sar lolu le cour suprême di gestu cour suprême du atté Barthélemy Diaz
motax may sakku ci suma xarit yi suñu militant suñu sympathisant le 22 décembre da ngeen ma dimbe rek yalla tax bu len ñew suma kër parce que fasciné wu ma dem tribunal bu len dem cour suprême amul solo man le 22 décembre moy la journée de la ville de Dakar ville de Dakar ñu ngi ci foire de Dakar dama fasciné dem sargal fa artisan jaar jëfé artisan yëkëti artisan suma fu joggé taal suma auto duggu ci Allah bi dem fekki Khalifa Sall dem dakk suñu wërsekuti ay parrainage kon nak mbokk yi nako ñëpp déggé ñu le 22 décembre cour suprême day xol dossier xol lan ñëpp xew ci cour d'appel bi lutax Barthélémy Diaz jël lolu indi ko ci ñom parce que cour suprême ma fa yobbu suma bop kenn yobuma cour suprême ma fa yobbu suma bop ne len luñ ma atté ci cour d'appel d'accorduma ci mais fan lañu mësse gis deuk kilifa don maire ñu fal ko mu nekk ci institution état ñu nekkon ci contexte la troisième mandat ku mu neex nak nagu ku mu neex na fekk wante dama ne demb rek la won te man faté ko ko bëgg faté nak faté wante ku fi djum la wax fa dem taxaw bu djubalé né da ngay dem taxaw bu djubalé yu ay gannaay du la fay fekk di nga mère ko deful da ku fi djum né yaangi dem taxaw bu djub préfecture wala bu djub gouvernance même ñu may atté ñom wa cour suprême ñoo nga atté dossier ku djum ba dem cour suprême né da ngay wër cour suprême yor ay gannaay du la fay fekk ya doon sa bop man dañ ma fekk ci institution de l'état kenn fekk ko suma keur kenn fekk ko suma tool kenn fekk ko ci mbedd gi rek ma fekk ci institution de l'état mu am drapeau du sénégal lu fa xew ñepp ko gis man dañ ma atté kenn atté wu flagrant délit kenn atté wu en civil dañ ma atté en pénal pénal lan la loi bi wax loi bi néna yow ya tout baram mais diw mo def li kon yow ya nga ro indi les preuves mais li moko def ni la ko defé ak ganay bi ci beureup bi man luma def waxna ko tay na ngi tok fi meli di Dakar buntu bi amul karna ku mu neex taxaw fi kaas wante dama ne ku fi rek ba ya ngay ñew deegi Dakar comme lu gaay ñewon ci meli même cycle ñen xam ni dal na ñu bëgg parce que bakkan di yalla moko denk duma ko fi abalé duma ko fi taylé diko ko bëgg jël di nga ma wax ba kanam la la won ba ngay yëm la wax motax mané luma wax waxon ko wax ko waxat ko moy je me suis défendu je suis défense la preuve cour d'appel dañ ma dan na ma yow da nga yoron gannaay te yoro won key pour yor gannaay man lañu ngeen di wax du deug parce que jox na len décision cour suprême buma jox deug ci atté bu ngeen atté ak ministre de l'intérieur Ousmane Gom nekkon ci deug bëggon ma jaay doole na ma yow amoto droit yor gannaay mané ko yow da ngay foy sa xel yow so amé gannaay ma am gannaay non la dëgg bi tamé ñu dem cour suprême ne Ousmane Gom amo deug ki defu na ci deug bi te ki bakana ma ngi ci xottu gerte kon nak keuyte nak da ngeen ko delo kon nak ngeen ma meuna atté cour d'appel ngeen na ngeen ni ma dan parce que dama yone gannaay te yoruma ci keuyit motax ma dal di jël décision cour d'appel jël ko yobbu cour suprême bu ci dess ñu ne man na fay ndabotu xalé bobu te ñak bakana ma fenen 20 millions 20 millions de ku fi dem legui bangilor wol dem keur ndjaylo wol dem sangal kam am ci keur dama ne man suma no ray fay 20 millions kep ku tok senegal di chemin soxlu ngeen beuk dal na nga nek rek